xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Bocoum di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement biñ dippee Agir ginnaaw bañ mayee kii di Azoura Fall ak liberté provisoire kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci li ni mel. kii di Thierno Bocoum ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp sénégalais dafa war a daal di tàccu taxawaayu procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye jëmale ko ci kaawu Azoura Fall bi ndax ne si li nga xam ne moom lañ doon xaaree kookee di Ibrahima Ndoye li ni mel la daal di amal ne kii di Ibrahima Ndoye en tant que procureur de la république dafa daal di jël ay responsabilités am daal di autosaisiru daal di koy jëmale ci kàddu yu ñaaw yi nga xam ne moom la kookee di Azoura Fall yëkkati woon na daal di koy jëmale ci jëmm ancien président de la république bii di président Macky Sall nee nag kookee di Ibrahima Ndoye lu sabab mu daal di jox kii di Azoura Fall ak liberté provisoire ne amaana ay avocat wu Azoura Fall ñoom ñoo ko daal di présenté ay papiers yi nga xam ne mun na cee daal di sukkandiku ba daal di may kookee akub liberté provisoire. waaye tamit kii di Thierno Bocoum daal di woyal ne lu leer ba am tamit moom mooy que ne luñ daal di teg loxo kii di Abdou Nguer ak kii di Assane Diouf ci réew mii di Sénégal ba noppi daal di yóbbu seen dossier bi ci instruction ne loolee du dëgg waaye tamit du yoon te ne lu koy firndeel moom mooy que ne Abdou Nguer ak Assane Diouf en flagrant délit maanaam ay vidéo si yi nga xam ne dañoo taxaw daal di fay àddu la moo sabab ñu daal di leen di jàpp daal di leen di tëj ci kaso bi donc ne seen dossier yi dañ leen a waroon daal di juger au plus vite waaye kenn waru ko woon a yóbbu instruction nee nag seen dossier yooyu ñu daal di yóbbu instruction da ko daal di métti ba ci kanamu yàlla donc ne justice réewu Sénégal na daal di xoolaat ñooñee seen dossier yi daal di leen di teel a àtte ñu daal di génn ci kaso bi ndax ne ñooñee seen place nekkul ci biir kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.